asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon léegi ñëw nañ ci tafsiru quran bi. sëmun bu njëkk bi ma jeex na, sëmunu ñaareel bi ci lañ dugg ci isib bu njëkk bi ci suratu baqara. tey ñuy dalee ci aaya fukk ak juróom benn. masaluhum ka masali alladi istawqada naaran falamma adaat ma awlahu zahaba allahu bi nuurihim wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun. mu ne ñooñu seen misaal naka misaalam kaaka sàkku naa taal, waaye ba nga xamee ne safara wam sàkku woon a taal dem na ba leer ba leer kéewam ma, yàlla day demee seen leer ga bàyyi leen ci ak lëndëm duñu gis. masala seen misaal ka masali lazi mi ngi misaaloo ka nga xam ne istawqada sàkku naa taal naaran safara falama adaat ba leeralee safara wa maa hawla la kéew ko la wër ko zahaba allahu bi nuurihim yàlla demee seen leer ga wa taraka mu bàyyi leen fi zulumatin ñu nekk ci lëndëm goo xam ne laa yubsiruuna duñu gis. summun ñi way tëx, bukumun ñi way lu, umyun ñi way gumbo, fahum ñoom laa yarji'uuna duñu dellu si mukk ñëw ci dëgg jóge ci neen. aw ka sayyibin min as-samaa'i fiihi zulumaatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluuna asaabi'ahum fi aazaanihim min as-sawaa'iqi hasara al-mawti wallahu muhiitun bil kaafiriin. mu ne léegi aw ka sayyibin wala sax seen misaal mel ni ab taw min as-samaa'i bu tukkee ci asamaan te fii nekk na ca taw ba zulumaatun ay lëndëm wa ra'dun ak ay dënnu wa barqun ak ay melax yaj'aluuna ñuy def asaabi'ahum seen cati baaraam ay cati waaraam seen fi azaanihim ci seeni nopp min as-sawaa'iqi ngir ragal gu tukkee ca dënnu ya asaral mawti ak moytoo dee. wallahu yàlla muhiitun aji léem la bil kaafiriina ci way weddi yi. loolu moom la misaale naafiq yi ak lëntal giñ bëgg a lëntal ak itam ni nga xamee ne noonu la alxuraan dikkee ngir di leeral seen diggante ak ñoom. yàlla wi daal di wax ne yakaadul barqu yaxtafu absaarahum kullama adaa lahum mashaw fiihi wa idaa azlama alayhim qaamu walaw shaa allahu la zahaba bi sam'ihim wa absaarihim inna allaha ala kulli shay'in qadir. mu ne yakaadu ma ngay xawa albarqu melax ga yaxtafu di fëkk absaarahum seenab gis ngir leeraayu melax ci biirub lëndëm su ne tàyyi dana la leeral, waaye su ne kamuj day gën a lëndëmal say bët. la ca jotoon a am ci kas leer a kas niw da koy yóbbaale. wa iza azlama alayhim ndem lëndëmal na ci seen kaw nag qaamoo ñu taxaw walaw shaa allahu su sooboon yàlla la zaaba kon dana deme bi sam'ihim ci seen dégg ba wa basaarihim ak seen ab gis. ndax inna allaha naka yàlla kat ala kulli shay'in ci lépp lu mu qadirun aji attan la ko. yaa ayyuha nnaasu u'budu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum la'allakum tattaquun. mu ne yaa ayyuha nnaasu yéen nit ñi u'budu rabbakum jaamu leen seen boroom alladi boroom ba nga xam ne xalaqakum moo leen bind walladina te moo bindit ña nga xam ne min qablikum tukkee woon nañ ci njëkk leen fi la'allakum ndax lee yéen tattaquuna ngeen mën a teet bàyyi mbon
jëf lu baax topp ndigal. alladi ja'ala lakumul arda firashan wassamaa binaa alladi ja'ala lakumul arda firashan wassamaa binaan wa anzala minas samaa'i maa'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andaadan wa antum ta'lamun. mu daal di wax ne yàlla mi ngeen war a jaamu te muy ki leen bind te bind ñi nga xam ne ñoo leen fi jiitu woon mooy allati yàlla ma nga xam ne jaala def na lakum ñeel leen al arda suuf firashan mu def lal wa samaa mu def asamaan binaan mu di téeg mooy mu def xadd mu di mbaar wa ansala te wàcce na mina samaa i tukkee ca asamaan ma an ndox fa axraja bi i mu génnee ca ndox ma mina samaraati tukkee ci gàncax risqan lakum mina samaraati ci meññet risqan lakum bu nekk wërsëg ñeel leen kon fala tajalu bu leen def lillahi ñeel yàlla andaadan ay ndend te ngeen xam ne amut ay ndend wa antum taalamuuna te xam ngeen ne yàlla amut ay ndend. mu daani wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min misli wa da'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin. nee na wa in kuntum dem nekk ngeen fi raybin ci sikki sàkka mimma nazzalna ca la nga xam ne wàcce nanu ko ala abdina ca ab jaam sunu te mooy Muhammad faatoo dikke leen bi suratin ci aw saar mi misli i bu mel ni woowu wenn saar ci saaram yi muy wàcce wad'u shuhadaakum te ngeen woo seen ni leen di dimbale min dunillahi wala fi yàlla in kuntum dem nekk ngeen saadiqin damay dëggal ci li ngeen wax ne lii Muhammad ko sos waaye jógewul ca yàlla. fa in lam taf'alu walan taf'alu fattaqu nnaar allati waquuduha annaas wal hijaaratu u'iddat lil kaafiriin. mu ne fa in lam taf'alu ndéem defu leen lii ma wax walan taf'alu te xam naa ne sax du ngeen ko def ndax mënu leen ko fattaqu moytu leen annaara safara allati safara bi nga xam ne waquuduha lañ koy taale muy mattama annaasu mooy nit ñi wal hijaarata ak doj ya doj yooyu nag mooy yàlla yi gaa yi daan yett di ko jaamoog seen moxro xondong yéeg seen xurum xaaj yépp moom la ñuy boole ñoom ne leen ànd leen ngeen dugg ci safara mooy dat waajalees na ko lil kaafiriina ñeel ñan ñeel way wedd ya. wa bashiri alladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al anhar kullama ruziqu minha min samaratin rizqan qalu hadha alladi ruziqna min qablu وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. mu ne wa bashir alladina amanu na nga bégal gaa ñi nga xam ne gëm nañu wa amilu salihaati te jëf-jëf ju baax anna lahum aji sax la ñeel leen jannatin ay tooli dër fa aljanna tajri yooyu dana daw min taati a tukkee caroon ga al anhaaru ay dex kullama rusiqu jamono juura wërsëgaleef ne leen min atukee ca àjjana jooje min samaratin ci meññet risqan muy wërsëg wu ñu war a mën a dunde xaalu ñu ne azal la si lii kat mooy la nga xam ne rusiqna min qablu moom lañ ñu indi loon bu njëkk. yàlla ne wa oto bi i dañ leen ko indil mutashaabi an muy way niroo waaye bokkul maanaam man ngaa dem àjjana di dunde pom ba abadan saa yoo ko gisee pom la waaye boo lekkee du saf pom leen lay saf. loolu mooy jëmmi meññet yi leen di indil moo niroo waaye guuba ak caf ka gaag la muy jariñ bokkut. mu ne wala ñeel na leen fii ci aljanna aswaajun ay soxna mutahharatun yooyu laab wa te ñoom fii ca ajana jooja xaalidoona way sax lañ ca duñ fa jóge xaalidoona way béel lañ ca al béel nag mooy sax gu àndut ak jóg fi dund gu àndut ak dee wér gu àndut ak opp man gu àndut ak tële loolu moo di xaali mooy béel ci baatu olof. kon loolu moo di tafsirul kalimaat ni nga xamee ne noonu la ko mufassiru ne yu mag yi surtout ci réew mi surtout Serigne Amadou Dem Jurbel noonu lañ ko firee. léegi nag faram fàccee ak firi duñu benn. firi moo di baat par baat ba mu egg faram fàccee nag
mooy wax maani yañ jublu ca baat ya. masalu ka masali lladi istawqada naaran, maanaam istiqaadu naar jooju mu wax nim la ko mën a misaale mi ngi mel ni ku doon tukki nekk ci lëndëm ngàbb ab lampul wara nit yoon wi jaar ci ba dem. loolu mooy masala ka masali lladi istawqada naaran falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nuurihim wa tarakahum fi dhulumatin laa yubsiruun. ba nga xamee ne làmp booba leeral la leen seen kanam ak la leen wër ba ñu yaakaar ne fii aw yoon la mënees na fee jaar dem, yàlla daa demee leer ga bàyyi leen ci lëndëm. naafiq yi dañoo bëggoon a xàll aw yoon ci biir islaam, te naafiq yi mooy ñi ñuy wax ay obscurantisme. bu la neexee sax nga ne mooy lobby franc-maçonnerie, ndax jikko jooju moom lañu yoree. dañuy def istiwqaadu naar fi dulma, maanaam yàlla dafa leen jox misaal nit ñi daal ñi ngi mel ni ñu nga bon ab ampoule jaar ci aw yoon bëgg a dem lëndëm gu mitti ba lamp ba tàkkee ba leeral la leen wër ba ñu yaakaare dem, lamp ba fay ñu des ci biir lëndëm ga. te it noonu la naafiq di def, day bëgg a xàll aw yoon ci biir lislaam ànd ak jullit ñi di coowaloo, te fekk ci biir kéefër moom la àndal mu def ko aw yoon. yoonu nëbbu li nga maanaam nëbbu weddi feeñal ngëm, yoon woowu lañ bëggoon a doxal. te lobby yi ngay gisit loolu la ñuy def, dañuy nëbbu weddi feeñal ngëm boole ko di tàkkal pexe jullit ñi. yàlla ne summun bukmun umyun fa hum laa yarji'uun. summun way tëx lañu ba duñu dégg dëgg, bukmun way lu lañu ci wax dëgg, ne ñoo ngi dégg ñoo ngi wax. umyun seeni xol dañoo gumbo ci xàmmee dëgg, waaye am nañu xol comme nit ñi. fa hum laa yarji'uun ñoom lu ñu dellu si, du ñu dellu mooy du ñu dellu jóge ca loola dikkaat ci ngëm vrai, duñ ko def. misaal moomu mu joxe nag misaal la moo xam ne dafa wane naafiq dëgg naafiq ak ni nga xam ne noonu lay dundee ci biir doomu aadama yi. dund ak naafiq dund la goo xam ne dund gu bari ay lëgg-lëgg la, gu bari ay jàdd la, gu bari ay ruq-ruqaan la. dund naafiq dund goo xam ne daa aw ci aw yoon jubal di dem, waaye dund naafiq day tey mu njimul suba mu weex, tey mu jullit ëllëg mu yëfër, bu demee jullit ñee doon ab jullit, bu demee ci yëfër doon ab yëfër. dund naafiq mi ngi mel ni ku aw ci yoon wu gëllu ngóose. ku aw ci yoon wu gëllu ngóose nag doo mën a dox bu jub ndax yoon waaye tax doo mën a dox bu jub. moo tax yàlla ne leen seen pexe yooyu ngeen lal def ko ab làmp defe ne mën ngeen cee jaar, dama koy fay. naka laa koy fayee mooy dama leen di dénoncer. bu ngeen demee ba yaakaar ne man ngeen lëndëmtu ci biirum islaam, lëndëmtu mooy nëbb sa bopp te di ko gis te keneen du la gis, loolu mooy lëndëmtu. su ngeen mënee lëndëm, du ngeen yaakaar ne man ngeen lëndëmtu ci biir islaam, dama leen di diir yóbbu leen ca ndànd foofa ga ngeen di leen ñëpp di leen gis. su fekkente ni yaakaar ngeen ne man ngeen tëral ci biir islaam yoon woo xam ne da ngeen ciy jaar mën a jàll dem ne fes mel ni ndew matruur, du ma ko def. seen leer googu ngeen yaakaar leerlu mu di feeñal nga nëbbu weddi, dama ko naan murit ngeen dese ko gu lëndëm. mu mel ni nag
yàlla dafa bëgg a wax ñooñu seenu tur ak ñooy ñan ndax wa mina naasi man la waxoon waaye nag ñooñee yàlla dafa leen a leeral ma nga leen leeral ci suratul munafiquuna naka la leen leeral ci suratul munafiquuna dafa wax ne ida jaaka almunafiquuna qaalu nashhadu annaka la rasulullahi wallahu yashhadu innaka la rasuluhu waaye nag wallahu yashhadu innal munafiqina la kaadibuun nee na bu la naafiqi dikkalee dañ lay wax ne ñoo ngi seere ne yow giñ nañ ne ku yàlla yónni nga yàlla weddiwu leen dane wax nañ dëgg yàlla moom xam na ne moo la yónni waaye yàllaa ngi seere ne loolu ñuy wax lu dëgg ci ñoom dañuy fen maanaam dañ la ko wax ci seenu làmmeñ fekk gëmuñu ko ci seen xol loolu mooy feeñal ngëm nëbb kéefër ba léegi alxuraan wéy di leeral jikko ji nga xam ne moom la naafiq yi doon dunde ak yonent bi ci jamono ji fi yonent bi ne daa di dem ci suratul hashri wax fa ne alam tara ila alladina naafaqu yaquluuna li ixwanihim alladina kafaru min ahli lkitaabi la in axrajtum la naxrujanna maakum wala nutiu fikum ahadan abada wa in qutiltum la nansurannakum wallahu yashhadu innahum la kaadibuun la yaxrujuna maahum wala in qutilu la yansurunahum wala in nasaruhum la yawalluuna al adbaara summa la yunsaruun mu ne ba léegi yàlla ngi wax jikkoy naafiq nee na naafiq yi xanaa gisoo naafiq yi dañuy dem di wax ak seen mbokki yéefar ya ña nekk ci alul kitaab di leen wax ne bu ñu leen génnee dëkk bu ñu ànd ak yéen dem waaw duñ topp ci yéen digalal kenn waaw kenn yéen tig la ñuy wax di duñ topp ci yéen digalal kenn waaw bu ñu leen génnee ñu ànd ak yéen dem waaw bu ñu leen xeexee ñu ànd ak yéen xeexle leen waaw yàlla ne maa ngi seere ne waxuñu dëgg waaw waxuñu dëgg de waaw bu ñu leen di génnee duñu ànd ak ñoom de tey bu ñu leen doon xeex itam duñu leen dimbale te bu ñu leen dimbale woon sax balaa xeex ba metti ñu daw wane ay ginnaaw te su boobaa dootuñu amati ndimbal mukk loolu ba tey yàlla dafay wane jikkooy naafiq istawqada naaran jooji itam liñ ci jublu taal lamp ngir bëgg a leerlu safara nag mooy loo xam ne daa am ngelaw am ab dóom am ak leer mën a lakkee waaye bu doon tey ampoule lañ koy wax ndax soppi nañu jum yooyu ñu daan taal di niitoo di dox amatul léegi ay ampoule lañ ko soppi waaye lëndëm nag gi nga xam ne ci la yi naafiq yi bëggoon a jaar maanaam mbubboo lislaam ba noppi biiroo weddi def ko aw yoon bëgg cee jaar di yàqal jullit ñi ànd ak yëfër yi wax gi ko yàlla wax moo di zahaba llaahu bi nuurihim wa tarakahum fi zulumatin laa yubsiruun foofu itam am na ñaar yoo xam ne daanu ko fi leeral benn bi mooy diya ak nuur am na lu ñu waroo diya mën naa am nuur waaye nuur ak diya duñu benn diya mooy leer gu tàng gu jege fuy lakkee nuur mooy leer goo xam ne dafa leer te jegewul fuy lakkee diya mooy leer ak jant nuur mooy leer ak weer walladi jaala shamsa diyaan
wal xamara nuuran aw ka sayyibin ji mu wax itam mina samaa'i la tax mu wax ko dañoo mel ni ñoo xam ne dañuy wër màndig moo xam ne amul xeer amul ay màndarga amul ay garab yoo xam ne man na leen a fekk bu yàlla doon taw ci dënnu yi wala mu fekk leen ci melax yi wala mu fekk leen ci sawaaix yi saaixa nag mooy ngelaw lu ànd ak safara salmeer lañ koy wax mu ànd ak safara yàlla na xamal leen ne foofu ngeen jaar du ab làqukaay foofu mun leen fee mucc ci dënnu mun leen fee mucc ci ak melex te loolu ngeen yaakaar ne man ngeen koo leerloo mu di ab làmp bu ma sooboon ma deme ko te su ma ko demee woon da ngeen xam ne man lu nekk maa ko man foofu itam ba tey yàlla daf fee continuer di jàngale munafiqina yi ne ya'zarul munafiquna an tunazzala alayhim suratun tunabbihum bima fi qulubihim qul istahzi'u inna allaha mukhrijum ma tahzarun aaya boobu moo lay xamal ne nifaaxu moo di fas weddi feeñal ngëm na yàlla dane munafiquna yi nañu moytandiku ma wàcce ci ñoom saar woo xam ne da leen di wax li nekk ci seeni xol kon munafiquna yi ay muslimina lañu waaye duñu mu'minina loolu moo tax mu ne dama leen di wax li nekk ci seeni xol la nekk ci seen xol moo di ak weddi donte ngëm ak ngëm la ñu feeñal kon nifaax mooy nëbbu weddi feeñal ngëm am na feneen fu mu wax ne la in lam yantahi almunafiquna walladina fi qulubihim maradun walmurjifuuna fi lmadinati lanugriyannaka bihim summa la yujawirunaka fiha illa qalilan mal'unina aynama suqifu uqisu wa qutilu taqtilan nga gis ne kon almunafiqu ak murjifu duñu benn an nifaaxu mooy nëbbu ngëm nëbbu weddi feeñal ngëm irjaaf nag niñ koy defee nga ànd ak nit mu xam ne yaak moom yéen a ànd te ànd gi nga ànd ak moom dëgg la ci yow mu yebal la nag bëgg nga fexe ba xamal ko ñi ko noonu ñëpp soo ñëwee ci mbooloo da ngay daal di dal ci moom di ko xas soo ko xasee ña ko ba ñëpp daal dugg ca wax ja waaw wax dëgg diw koy nii la mel diw loolu mooy irjaaf su ko defee mu dellu ca ka ko taxoon a jóg ne ko diw ak diw ne ci say noonu lañ bokk bay boo nga moytu leen te fekk na moom moo ca nam loola ngeen baal ñu loolu moom politiciens yi mag yi am nañu ay murjifuuna yooyu nga xam ne ñoo leen di liggéeyal ci biir population bi fu ñu toog di leen xas ak di leen ŋàññ te fekk na loola ñoo ko kompaloo lañ ca jublu mooy su ko defee ku dencoon mbañeel ci seen biir nga wax ko ñu dégg la ñu daal di bind la ca liste ba ne kii kat dafa noppi waaye sunum noona waaye nit sax mën naa am ak njàmbur juyoog yow ci ay principe noppi nekk ne fat fas la moo fas waaye soo yebalee koo xam ne day ñëw di ko cuqootu ak a cuq di ko wane ne diw mii di ko dëng la diw mii di ko bon la diw ngi nii léegi daal di ubbi ko waaye yaa wax dëgg diw koy nii la mel naa la taral waaye bàyyil bu fa ñu mujj ak moom nii ki nii waaw boo demee ne moom kat dégg nga la ñuy wax loolu moo di irjaaf mooy cuq nit ngir mu wax la nekk fa moom loolu nag amoon na ci Madina amoon na ay munafiquun foofu
amoon na ay murjifoona itam foofu. loolu mooy li nga xam ne moom laa waxoon ne dinañ ko leeral pour nit ñi xam ne nifaaq mooy nëbbu weddi feeñal ngëm loolu moo di nifaaq